waat rek yëkkati waat ay kàddu jëmale ko nekk ci gouvernement bu Macky Sall ak Macky Sall rek ginnaaw xañ bi nga xam bëgg nañ kaa xañ ki nga xam moo di Ousmane Sonko ba du doon candidat élection présidentielle 2024 loolu nag Sénégal yi nag bëgguñu ko benn yoon ndax xam ngeen ne Sénégalais yi instant yi dañoo taxaw temm rek bëgg Ousmane Sonko daal mu doon candidat élection présidentielle 2024 xam ngeen ne Sénégalais yi instant bi loolu rek lañu bëgg muy Ousmane Sonko doon candidat xam ne ne Ousmane Sonko daal moo fi nekk koo xam se ne Sénégal yi bëgg nañ ko trop kon nag Ousmane Sonko moom mi nii daal instant bi Sénégal yi moom lañ gën a samp rek pour mu nekk li nga xam se ne mooy seen candidat yi élection présidentielle 2024 moom mi Ousmane Sonko